أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وعن جميع خلفائه وحمال سره mbokk groupe wala fali Serigne Abbas ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jéggalu ci yeexe ëtt bi ak yeexa tàbbi ci ëtt bi di ëttu Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ngir ay jafe-jafe yoo xam ne moom moo ñu gaaroon ñu ciy jéggalu bu baax a baax dellu siwaat nañ ak yéen ci fi ñu yemoon te mooy tàmbale xamle tariqa bi di tariqa Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu gannaaw ba ñu xamle cheikh moom mi borom tariqa bi ak dundam ak jaar-jaaram ba fi mu faatoo ca lañu tàbbi nag ngir xamle lii di tariqaam ndax ki nga xam ne moom moo ci nekk war na koo xam ndax ca xam googa ci lay jëfam yépp di gàllu ndax nit su fekkee ne dafay def loo xam ne xamu ko mën na def lu ñu tere wala mu bàyyi lu ñu digle wala mu néewal doole loo xam ne lu ñu may doole la ci biir mbir mi wala mu may doole lool mbir moo xam ne tekkiwul dara ci biir loolu lépp nag ki nga xam ne mooy mën a teg mbir yépp fa mu war a tege mooy ka xam moo tax ñu soobu woon ci liggéey boobu ñu waxoon ne tey bu ñu ñëwee nag danañ wax dara ci li nga xam ne moom moo téye tariqa Cheikh Ahmad Tidiane wala moom ci tariqa Cheikh ci loolu la aju ñu koy tuddee ay charte yi nag day nekk charte yu baree bari waaye tey sunu taxawaay bi mooy jéem ko tënk ci juróomi charte yoo xam ne mooy tënk charte yu bari yooyu yépp suñ jógee ci tënk boobu nag ñu ñëw ci yaatal insha allahu taala gannaaw ba tariqa bi amee nag wala nit ki bëgg ci dugg wala mu bëgg caa des dafa am juróomi mbir yoo xam ne mënul ñàkk ci taalibi tijaan bi juróomi mbir yooyu la ca jiitu moom mooy mu wéetoo tariqa bi di tariqa Cheikh Ahmad Tidiane ba muy faatu loolu charte la bu dëgër ci mbir yi maanaam dafay wéetoo tariqa bi ba muy faatu wéetoo nag mooy lan wéetoo mooy daanaka doo ko boole ak weneen werdam bi doo ko boole ak weneen werd ndax mbirit su fekkee ne nit ja caa nekk daf cay nekk daati woon gannaaw leneen lu dul loolu su fekkee nekku ca mu génn ca waaye mënoo cee nekk ba pare nekk ci feneen mënoo koo jàpp ba pare jàpp leneen mooy da ngay wéetoo ak moom rek moom képp moom ngay jàpp ba ngay faatu nag amul diir bu muy yemit boo xam ne ci nga koy bàyyi pour mën a jàpp leneen tariqa bi nga xam ne mooy tariqa Cheikh Ahmad Tidiane te Cheikh Ahmad Tidiane ca dundam jàngoon nañ ne moom mooy xaatimul awliya moom mooy ki nga xam ne moo féete wali yu yépp kaw tariqaam boobu nga xam ne nag ku nekk sa tariqa yaa ngi ko jëlee ci ay nit mu am ay sanat te moom mu ne digganteem ak yonent bi dara doxu ca kon ka jàpp la nga xam ne directement kii ci yonent bi la jóge te li nga xam ne moom mooy darajaam ak fa mu toll yépp yonent moo ko wax ak fi mu toll ba ñépp xam ko ki nga xam ne moo jàpp tariqaam kon moo jàpp tariqa bi gën ci tariqa yi nga xam ne su xëyoon wala mu gont di sant yàlla ci xéewalu tàbbi ci tariqa bi ak jokku ca dundam gi yépp dana ko def ci cant googa te dëggi cant ga du ko matal
ku mel noonu nag naka lay amee kooku Cheikh Ahmed Tidiane ba noppi dem di geestu keneen moo tax fu ñuy tuddee cheikh kenn du fu tuddee keneen comme li sëñ Abbas wax ne taraahu ya'nafu an yulfa bi saaxatihi dhikru siwa wa siwa min qalbihi rufida mu ne taalibe cheikh bi foo ko gis xol bi warul nangu di geestu keneen ku dul cheikh wala leneen lu dul tariqaam keneen ku dul cheikh wala leneen lu dul tariqaam sax même nit ki taalibe bi su ko demee ba bëgg koo def wala ba bëgg koo gestu xol bi dafay war a bañ maanaam loolu taalibe Tijaan noonu lay mel wasiwaa min qalbihi rufida kooku nag mooy ki doy cheikh moo doy bépp taalibe mooy sëriñ bi doy bépp taalibe te ni mu doyee bépp taalibe tamit amul benn sëriñ bu ko doyee taalibe amul benn sëriñ bu ko doyee taalibe moo tax si Abbas doon wax ca wayam ma ne kafaani alqutbu ahmadu an siwaahu wa gayru ahmada maa kafaahu ki ma doy dëgg-dëgg mooy Cheikh Ahmed Tidiane te kudul man nag même kudul man kudul cheikh doyu la man cheikh ma doy du caagéene man rek la doy nag keneen ku nekk cheikh rek la doy ba xam yow cheikh nga doyloo wala déet problème ba foofu la nekk waaye amoo ku la gën a doy que Cheikh Ahmed Tidiane ci taalibe ak sëriñ kon ku mel noonu soo ko amee da ngay respect mooy nga wéetoog la nga xam ne moom la jox wala mooy tariqaam loolu mooy charte bu njëkk bi ci mbir yi waaw kon jëmmi boole koog leneen kooku tuutal li nga yor la loolu mooy tax nit ki di dog ci saasi boo demee ci Seydi Muhammad al Xaafid at Tijaani ci faslul maqaal fi ma yarfau al idna fi l xaal téeréem boobu nga xam ne daf caa dugal yi nga xam ne bu ko nit ki defee ci saasi day dog mooy mu jël mu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane dem jël beneen tariqa wala mu bàyyi tariqa bi jàpp beneen tariqa wala muy werd beneen werd boole leen wala mu bàyyi dem bu mu ci mënti doon day dog ci saasi te bu dogee tak ka ko def du jariñu ca ka mu dem du jariñu ci cheikh mi mu bàyyi itam kon charte bu njëkk bi mooy wéetoog tariqa bi giirug dund muy benn ñaareel ba mooy mu doyloo ziyaare waliyu yi yiy dund ak yi nga xam ne faatu nañu ci fi ko Cheikh Ahmed Tidiane yemale rëdd bi ko Cheikh Ahmed Tidiane yemale ci ziyaara loolu nag dafay ànd ak maanaam fonk waliyu yëpp respecté waliyu yëpp bëgg waliyu yëpp ak xam seen dayo du caagéene da ngay bañ ñëpp wala da ngay kontar ñëpp pour mën a jàpp ci cheikh déedéet waaye li mu la tere ci ñeneen ñi mooy nga sàkku ci ñoom dara sàkkoo tëbb ca ñoom ña nga xam ne wares naa sàkkoo tëbb ci ñoom rek yonent yi la ak saaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam waaye taalibi tijaan bi amul sañ-sañu dem ziyaare beneen waliyu ziyaar ak tëbb goo xam ne dafa soxla luy dolleeku ci wàllu yàllaam di jóge ci sëriñ booba di ñëw ci moom ndax sa sëriñ yow moom mooy alxaatamul muhammad yi moom mooy tëbb waliyu yi kii tëbb waliyu yi nag ka muy tëbb
yow mi nga xam ne kii tëbbe mooy sa sëriñ yow bu waroo dem ca kañuy may pour am looy ñaan ci moom waaye nag taalibe bi war naa mën a ziyaare nitu yàlla yi maanaam ziyaare mbokkoo ak jokkuk mbokk ak dëkkaale ak lu ñu tuddee ziyaara shar'iyya bi nga xam ne lislaam da koo daganal kooku kenn waxu ca taalib tijaan tin mën naa ziyaare ji bépp yonent ak saxaaba yonent bi yépp ak mbokki taalibeem ñépp mën na leen a ziyaare façon ziyaare yi am yépp waaye nag buñ demee ba ci tëbb nag ak ñaanuk dolliku guy jóge ci sëriñ bi ay leer guy ñëw ci yow kooku taalib tijaan sañu koo def ci benn sëriñ moo xam sëriñ boobu buy dund la wala bu faatu la su fekkee ne bokkul ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane kooku mooy ñaareelu charte bi ñetteelu charte bi mooy mu am bu wér ci Cheikh Ahmed Tidiane ak mbëggeel gu sax dàkk ak dañ ci diingat sëriñam di Cheikh Ahmed Tidiane loolu nag charte la bu rëy rëy maanaam feek nit ki mi ngi ci tarixa bi te moom nawul cheikh day génn ci tarixa bi bëggul cheikh amul pas-pas ci moom wala day contre cheikh di dajji ay waxu cheikh loolu mënul ànd ak nga nekk taalibi cheikh kon pas-pas bi ngay am ci sa sëriñ ak mbëggeel gi nga xam ne mooy sax dàkk di continuer ku nekk ak nag daraja yi nga xam ne moom nga am ci mbëggeel ga waaye na nga bëgg sa sëriñ di Cheikh Ahmed Tidiane mënoo koo bañ ba pare mu nekk sa sëriñ kon loolu dafa bokk ci charte yi nga xam ne moo téye mbir yi ci boppam ñàkk koo kontar ci benn boor diingat loolu mooy charte ñetteel bi waaye nag danga caa war a boole itam amub yar ci ñëpp ñi nga xam ne dañoo askanoo ci moom moo xam ñooñu ay deret lañu askanoo ci moom moo xam ñooñu ci ruux lañu askanoo ci moom maanaam ay taalibe cheikh lañu rawatina nag ñi nga xam ne ñooy borom jagooya te ñoom la Cheikh Ahmed Tidiane moom ñoom la si Abbas tuddee madaahiru Tidiane yi ñi nga xam ne ay feeñuwaay lañu di ñeel jëmmam ja may balluwaayu bépp mbóot ju sell ja waaw ànd ak nga xam ne kullama zaman yi am na ci ñoom madaahiru Tidiane yi ay takk ndeer lañu di ñeel jëmmam ja may balluwaayu bépp mbóot ju sell ja kon ñooña dañoo rawati maanaam taalibi tijaan yépp ngay fonk ngir lan ngir jokk gi ñu jokk ci sëriñ moo tax nga leen di fonk tamit borom jagooye sëriñ su mag si ñépp ngay jox seeni worma maanaam mënoo nekk tijaan sëñ Abbas nekk sa sëriñ nga contre beneen sëriñ boo xam ne moom kàngam la ci biir tarixa bi itam yow nga bañ ko wala nga no أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وعن جميع خلفائه وحمال سره mbokk groupe wala fali Serigne Abbas ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jéggalu ci yeexe ëtt bi ak yeexa tàbbi ci ëtt bi di ëttu Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ngir ay jafe-jafe yoo xam ne moom moo ñu gaaroon ñu ciy jéggalu bu baax a baax dellu siwaat nañ ak yéen ci fi ñu yemoon te mooy tàmbale xamle tariqa bi di tariqa Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu gannaaw ba ñu xamle cheikh moom mi borom tariqa bi ak dundam ak jaar-jaaram ba fi mu faatoo ca lañu tàbbi nag ngir xamle lii di tariqaam ndax ki nga xam ne moom moo ci nekk war na koo xam ndax ca xam googa ci la jëfam yépp
di gàllu ndax nit su fekkee ne dafay def loo xam ne xamu ko mën na def lu ñu tere wala mu bàyyi lu ñu digle wala mu néewal doole loo xam ne lu ñu may doole la ci biir mbir mi wala mu may doole lool mbir moo xam ne tekkiwul dara ci biir loolu lépp nag ki nga xam ne mooy mën a teg mbir yépp fa mu war a tege mooy ka xam moo tax ñu soobu woon ci liggéey boobu ñu waxoon ne tey bu ñu ñëwee nag danañ wax dara ci li nga xam ne moom moo téye tariqa Cheikh Ahmed Tidiane wala moom ci tariqa Cheikh ci loolu la aju ñu koy tuddee ay charte yi nag day nekk charte yu baree bari waaye tey sunu taxawaay bi mooy jéem ko tënk ci juróomi charte yoo xam ne mooy tënk charte yu bari yooyu yëpp suñ jógee ci tënk boobu nag ñu ñëw ci yaatal insha allahu taala gannaaw ba tariqa bi amee nag wala nit ki bëgg ci dugg wala mu bëgg caa des dafa am juróomi mbir yoo xam ne mënul ñàkk ci taalibi tijaan bi juróomi mbir yooyu la ca jiitu moom mooy mu wéetoo tariqa bi di tariqa Cheikh Ahmed Tidiane ba muy faatu loolu charte la bu dëgër ci mbir yi maanaam dafay wéetoo tariqa bi ba muy faatu wéetoo nag mooy lan wéetoo mooy daanaka doo ko boole ak weneen werdam bi doo ko boole ak weneen werd ndax mbirit su fekkee ne nit ja caa nekk daf cay nekk daati woon gannaaw leneen lu dul loolu su fekkee nekku ca mu génn ca waaye mënoo cee nekk ba pare nekk ci feneen mënoo koo jàpp ba pare jàpp leneen mooy da ngay wéetoo ak moom rek moom képp moom ngay jàpp ba ngay faatu nag amul diir bu muy yamit boo xam ne ci nga koy bàyyi pour mën a jàpp leneen tariqa bi nga xam ne mooy tariqa Cheikh Ahmed Tidiane nag te Cheikh Ahmed Tidiane ca dundam jàngoon nañ ne moom mooy xaatimul awliya moom mooy ki nga xam ne moo féete wali yu yëpp kaw tariqaam boobu nga xam ne nag ku nekk sa tariqa yaa ngi ko jëlee ci ay nit mu am ay sanat te moom mu ne digganteem ak yonent bi dara doxu ca kon ka jàpp la nga xam ne directement kii ci yonent bi la jóge te li nga xam ne moom mooy darajaam ak fa mu toll yépp yonent moo ko wax ak fi mu toll ba ñépp xam ko ki nga xam ne moo jàpp tariqaam kon moo jàpp tariqa bi gën ci tariqa yi nga xam ne su xëyoon wala mu gont di sant yàlla ci xéewalu tàbbi ci tariqa bi ak jokku ca dundam gi yépp dana ko def ci cant googa te dëggi cant ga du ko matal ku mel noonu nag naka lay amee kooku Cheikh Ahmed Tidiane ba noppi dem di geestu keneen moo tax fu ñuy tuddee cheikh kenn du fu tuddee keneen comme li sëñ Abbas wax ne taraahu ya'nafu an yulfa bi saaxatihi dhikru siwa wa siwa min qalbihi rufida mu ne taalibe cheikh bi foo ko gis xol bi warul nangu di geestu keneen ku dul cheikh wala leneen lu dul tariqaam keneen ku dul cheikh wala leneen lu dul tariqaam sax même nit ki taalibe bi su ko demee ba bëgg koo def wala ba bëgg koo gestu xol bi dafay war a bañ maanaam loolu taalibe Tijaan noonu lay mel wasiwaa min qalbihi rufida kooku nag mooy ki doy cheikh moo doy bépp taalibe
mooy sëriñ bi doy bépp taalibe te ni mu doyee bépp taalibe tamit amul benn sëriñ bu ko doyee taalibe amul benn sëriñ bu ko doyee taalibe moo tax si Abbas doon wax ca wayam ma ne kafaani alqutbu ahmadu an siwaahu wa gayru ahmada maa kafaahu ki ma doy dëgg-dëgg mooy Cheikh Ahmad Tidiane te kudul man nag même kudul man kudul Cheikh doyu la man Cheikh ma doy du caagee ne man rek la doy nag keneen ku nekk Cheikh rek la doy ba xam yow Cheikh nga doyloo wala déet problème ba foofu la nekk waaye amoo ku la gën a doy que Cheikh Ahmad Tidiane ci taalibe ak sëriñ kon ku mel noonu soo ko amee da ngay respect mooy nga wéetoog la nga xam ne moom la jox wala mooy tariqaam loolu mooy charte bu njëkk bi ci mbir yi waaw kon jëmmi boole koog leneen kooku tuutal li nga yor la loolu mooy tax nit ki di dog ci saasi boo demee ci Seydi Muhammad al Xaafid at Tijaani ci faslul maqaal fi ma yarfau al idna fi l xaal téeréem boobu nga xam ne daf caa dugal yi nga xam ne bu ko nit ki defee ci saa si day dog mooy mu jël mu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane dem jël beneen tariqa wala mu bàyyi tariqa bi jàpp beneen tariqa wala muy werd beneen werd boole leen wala mu bàyyi dem bu mu ci mënti doon day dog ci saa si te bu dogee nag ka ko def du jariñu ca ka mu dem du jariñu ci cheikh mi mu bàyyi itam kon charte bu njëkk bi mooy wéetoog tariqa bi giirug dund muy benn ñaareel ba mooy mu doyloo ziyaare waliyu yi yiy dund ak yi nga xam ne faatu nañu ci fi ko Cheikh na Ahmad Tidiane yemale fi ko Cheikh na Ahmad Tidiane rëdd bi ko Cheikh na Ahmad Tidiane yemale ci ziyaara loolu nag dafay ànd ak maanaam fonk waliyu yëpp respecté waliyu yëpp bëgg waliyu yëpp ak xam seen dayo du caagee ne da ngay bañ ñëpp wala da ngay kontar ñëpp pour mën a jàpp ci Cheikh déedéet waaye li mu la tere ci ñeneen ñi mooy nga sàkku ci ñoom dara sàkkoo tëbb ca ñoom ña nga xam ne wares naa sàkkoo tëbb ci ñoom rek yonent yi la ak saaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam waaye taalibi tijaan bi amul sañ-sañu dem ziyaare beneen waliyu ziyaar ak tëbb goo xam ne dafa soxla luy dolleeku ci wàllu yàlla am di jóge ci sëriñ booba di ñëw ci moom ndax sa sëriñ yow moom mooy alxaatimul muhammad yi moom mooy tëbb waliyu yi kii tëbb waliyu yi nag ka muy tëbb yow mi nga xam ne kii tëbbee mooy sa sëriñ yow boo waroo dem ca kañuy may pour am looy ñaan ci moom waaye nag taalibe bi war naa mën a ziyaare nitu yàlla yi maanaam ziyaare mbokkoo ak jokkuk mbokk ak dëkkaale ak lu ñu tuddee ziyaara shar'iyya bi nga xam ne lislaam da koo daganal kooku kenn waxu ca taalibe tijaan tin mën naa ziyaare ji bépp yonent ak saxaaba yonent bi yépp ak mbokki taalibeem ñëpp mën na leen a ziyaar façon ziyaare yi am yépp waaye nag buñ demee ba ci tëbb nag ak ñaanuk dolliku guy jóge ci sëriñ bi ay leer guy ñëw ci yow kooku taalibe tijaan sañu koo def ci benn sëriñ moo xam sëriñ boobu buy dund la wala bu faatu la su fekkee ne bokkul ci tariqa Cheikh Ahmad Tijaan kooku mooy ñaareelu charte bi ñetteelu charte bi mooy mu am pas bu wér
ci Cheikh Ahmed Tidiane ak mbëggeel gu sax dàkk ak dañ ci diingat sëriñam di Cheikh Ahmed Tidiane loolu nag charte la bu rëy rëy maanaam feek nit ki mi ngi ci tarixa bi te moom nawul cheikh day génn ci tarixa bi bëggul cheikh amul pas-pas ci moom wala day contre cheikh di dajji ay waxu cheikh loolu mënul ànd ak nga nekk taalibi cheikh kon pas-pas bi ngay am ci sa sëriñ ak mbëggeel gi nga xam ne mooy sax dàkk di continuer ku nekk ak nag daraja yi nga xam ne moom nga am ca mbëggeel ga waaye na nga bëgg sa sëriñ di Cheikh Ahmed Tidiane mënoo koo bañ ba pare mu nekk sa sëriñ kon loolu dafa bokk ci charte yi nga xam ne moo téye mbir yi ci boppam ñàkk koo kontar ci benn boor diingat loolu mooy charte ñetteel bi waaye nag dangaa caa war a boole itam amub yar ci ñëpp ñi nga xam ne dañoo askanoo ci moom moo xam ñooñu ay deret lañu askanoo ci moom moo xam ñooñu ci ruux lañu askanoo ci moom maanaam ay taalibe cheikh lañu rawatina rek ñi nga xam ne ñooy borom jagooya te ñoom la Cheikh Ahmed Tidiane moom ñoom la si Abbas tuddee madahiru Tidiane yi ñi nga xam ne ay feeñuwaay lañu di ñeel jëmmam ja may balluwaayu bépp mbóot ju sell ja waaw ànd ak nga xam ne kullama zaman yi am na ci ñoom madahiru Tidiane yi ay takk ndeer lañu di ñeel jëmmam ja may balluwaayu bépp mbóot ju sell ja kon ñooña dañoo rawati maanaam taalibi Tijaan yépp ngay fonk ngir lan ngir jokk gi ñu jokk ci sëriñ moo tax nga leen di fonk